ndogu do ciob lu bari legui mais bo ndogo intervalle bi ay 30 minutes ngay tok wala une heure de temps wala pour dem entraîner non non ya yé ça une heure de temps une heure de temps mën nako baña mat des fois du mat une heure de temps des fois ay 45 minutes japp 50 minutes voilà ngay xawa récupérer touti nga dem entraîner wa yé ça nak ma def une heure de temps yé ça ma tok ba 21h ma dem nga dem entraîner ma dem entraîner entraînement lo fay am une heure de temps 2 heures de temps maximum 2 heures de temps maximum 2 heures de temps minimum 1 heure de temps 1 heure de temps légi bo ñibi sétal une heure de temps bi nak du nek une heure de temps cioki cioki yoy rek dem sa une heure de temps ngay entraîner lu metti may dina liggéey lo xamanteni ba yegni entraîner na suma ñëw tax ma ñu man nekul man may dédiger sama bop suma ñëw dawal dañ la dawal nga daw wa day par ñu la exemple charge tay charge tay endurance nga endurance ñu lo lañuy liggéey lendi endurance metti yey xol bi lo lañuy liggéey mardi mercredi ñu commencé sarté jeudi vendredi ñu contact contact bo fa joggé nga ñibi suat galé ñu sangu suma ñëw sangu na fi la tok presque ba ay 11h 11h minuit non minuit yoy ma ré ba su teud digënté minuit nak ba 4h du matin mo do mo defal dara may teud né law non ngay manam koor yépp non nga ko non la ko géré emploi du temps bi kessé non nga ko téggé non la ko téggé wa tay du jour qualité jour bi tay déjà li nga jotta dundu déjà ci matinal bi lan ak lan la bi ngay yéw nolé lima jotta dundu xana yéwu sangu yéwu sangu japp sol suma yéré ñu génné sama yéré bokku mo na yoy defatuma ko dañ may génné sama yéré ma sol ñu génné sama yéré ma sol préparer dem julli ji nga dem julli ji julli ji juma d'accord nga joggé juma ja ñibi ci wat légui li dess ci journée bi nan nga ko fasiyeli doxale déjà madame andi na ndéki déjà tej nako fi wa ma jaw ño ci seug sax défar ba jék wa légui après li dess ci journée bi nokoy doxale wa les journées bi comme niñ ko war doxale rek non comme nan expliquez-moi clairement parce que à chacun sa façon de vivre les choses ku ci ne ak niñ koy dundé wa ku ne ak niñ koy dundé mais man bok ni ma koy dundé muy corté tabaski comme nan après sama tiaane lay tek sa ataya sama ataya lay le wol deuxième troisième wa tam bek madame am yu mu défar jox ñu man ak sama nit ñu lek madame am yu mu défar comme yan mu défar comme lek ginar yaangi fi ginar yo brochette yaangi fi waaw ñu neex yaangi fi waaw ji yaangi fi mais ji mom duma ko nan heure bi man d'accord xaar ba ngor ba ngor la koy nan d'accord mais instant yi mom sa tian ngay tek lewul deuxième troisième madame defar dara andi tek nga seug ci xewlu bu baax après suma xewlo paré dalu na nelo bay 6h yo ye ma kay añ ma añ ba sour suma ñeb su duma teddal suma teddate mën na yow ay 7h yoy ko mën na yow ay 7h légui nak dama obligé profito rek dem balante ax dem dugg ci galé galé yi balante ax affaire yoy nonu dem ñaan deewnal ñaan de non non wa ñaan deewnal mom defagu moko ko dem ñaan deewnal yow da nga baye ñaan deewnal non bayinako non bayinako yakar nako ah boy kon instant bi fi nga tollu yow teubal nga sa bop ay ñaan deewnal non pas teubal ñaan deewnal du wess ah wala mo du wess kon mais instant bi ay 17h 18h do genn sol sol rafet dem ñaan dem ñaan deewnal oui hein wa mën na ko def war na mëna nek war na mëna nek mais ak bokoy defé ay bokoy defé mais est ce que du instant bi da nga tollu ci joxe deewnal wa instant mo wax deug yalla tay lay dooro ma ngi dooro xam legui valeur joxe deewnal ko legui da nga tollu ci joxe deewnal wa legui mom xalé ñoy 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 mëna ah li tollon na ci de aha parce que yow tam mëss nga ci tollu non mëss na ci nekkon xalé bu ndaw ndaw dan yakam ti julli gi pa bi jeul na yere gu bes ci wa 14h 15h nga yakam te sol sa yere pour dem ñaan de ñu la xaral ba naaj bi sedd tuti 17h nga sol sa lu rafet dugu ci galé dem ñaan ndew leen am sa wéccet ñu wat galé lool dan nga ko dundu bu baax mais batay yang koy dundal wa wax deug yalla hein batay yang koy dundal mang koy dundal mais demuma ñaan ndew leen non fi ma dundal ko manam moy instant bi est ce que ñi ñaan ndew leen ngeen di jox ndew leen bu baax ah parce que tamit ñu lolu war nañ ci mëna bayyi xel quoi waruñu mëna bayyi rek lolu nax say quoi dem ben instant ñu naan légui ñaan dem na amatul genre yoy nonu mais lolu mom du yoon nak xalé yi dañ ci tollu dañ non ku nekk ak ak ngay dox ak sa temps ak sa temps aha
xama tay def ngay fi xalé dang koy passer touti say yeneen xalé ñew def yeuf yeuf xalé ñew tollu wat ci niveau bobu ñoon tamit buñ ko dépasser ñeneen ñew tollu wat mais dal journée bi non nga koy dundé pour la koy dundé